له الأراضي سبك اتباع الله موجود خديم باقي له الأراضي سبك اتباع nobel bu angga seba xeex ca guerre ba niroowul ak siwil keroog peer ba nobel bu angga seba niroowul ak siwil keroog peer ba nobel bu angga seba xeex ca guerre ba niroowul ak siwil keroog peer ba niroowul ak siwil keroog peer ba bot maa koy yóbbu foofu doon laay ama yoo xaajir fi sabilillah bot maa koy yóbbu foofu doon laay diglul ma wax la la waral màggal ga nga xam ni Seex Bamba réyal demam ga taarix ba ma jël sesi mooy at ma moo di lalum Sëriñ Basiru dég ma nee na la Yàlla defaloon kalima fi daarihi defal ko Ibrahima ba Yàlla buur ba farataal tabaski ak tam xarit ak ne may na ko gaayi Mbàkke bi xidmatil xadim maqdoomi fil baari farlu leen ila taxsimi la daam weesal ca mbootu dunu géej ga laay bëgg a way ngeen xam ni Bambaay géej ga boo ko xamul yëral ji saaw sa koor jawaab bi Abdilaay loolu moo wóor ne dogon ko noon dem bi wolof nasaraan kon bilaay ñëpp dem niiraan ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dakku seefi wuur yi faf nasaraan ñoo jaxasoo kàngam yi ak nasaraan ñi defi xaaj di ànd ak naari yi doomi soxna daldi sabbi daara te donga ña jigéen ñi mel ni saare sire mu ànd ak saara yendu caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo sëriñ si ànd ak wuuri faf di daane ñi la di dox di foon ñi lay doxaan ñi la di wañulu ñi lay bandaani ñi la di tere yaaxi ñi lay waañaani góor ñi jigéen ñi jaxasoo di jaaxaan lamb ya gor sabar ya yëpp jaaxaan kenn amatul xasun di waci laay kaa nga ki foore faf di jaani laay l'islam di jaay l'islam di jaay
ba génn gàddaay ci sow jant fépp ku mel ni Lambaay Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili yàlla may safiu kulli jiili may xaadimum rasuli fi sodaani may ramu xarnu bi ani niiraani bur yàlla daldi signé jox yonen ba mu signé gaaya daldi jiital Bamba lisaanul xaawal di waqate Bamba saaru Yuusufa mu tiiñu yan ba Bamba ni maay nama dal islaamu safu leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu yàlla ne astaxlisu teg li nafsi maa gëne ci yen bi doo nafsi rog la ñaan bur yàlla yoonu géej ga nga liggéeyal Mustafa may géej ga ngir booba wóor yaa koy xëccoog sëriñ si ka nga bi ak tubaab yi naa ko merci àddina alaaxira faf di ko goro ku ni ne maa koy naa sama goro Xaadimum Jaxate naa ko irkan jàngal te jubli wun ci wóori cey kon Seex Bamba jàngal ma saaroon de kon doo jeng billaahi tallaahi xanaa yow xalamoo laa tarkanoo ila lasina salamoo keroog la Bamba giñ bana billaay tey fas naa àddina jublu laay aqbalati dunya wa bi'tu wa badalani jablu abadoani adbarat walam amilali kawni darasulam abadoli aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa minni duma ko bada sawja ma ko batta na dem say góoru mbulang ñuñ xatta bidul la dana zara turra bima la dalay lo multara waylun liman la nasara mala likay yanala miknatan aw mala huwa wali dar la nasara خدد الأنصار للمهاجرين والأنصار يعبدون يهود والنصارى كراغ لبام بجينيو ربينا مبالة تلقو يلا بدما يمبا روغ لبام بجينيو فبينا مبالة
weti li ko Yàlla ba dem Mayumba ngir bëgg a ràmmu jamonoy yonen ba Tuuba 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 li man bala xamoo di yan ba ba yonoon xutba ya ak labdaali te atunuñ ko moo ko fab raw gaaya dëngëñ di wéy te tawatul balaaya suratul ahwaani la am ci laaya sëriñ si naaqis lañu Bambay kaamil mbër yëpp suq lañu Bambay kaabal man zaka fi zalika fal yujarribi ومن يجرب بالتقرب شيخ الخديم شيخ الخديم شيخ الخديم أدف للنين ومعبر شيخ الخديم jaayantana ji Yàlla te dootul xaj rijaali serenal ko musa saji looloo taxoon Seex Bamba naa yaa xawmi sababu xaybati ramu réew mi sababu xaybati anna Allaha arada an anala min jaha wa nakuna safiyan ya qawmi wa nakuna khadiman fi dawmi ca Muhammad la Bamba sañ ci bay bisni xaaliqal baraayal baari fekkoon na taalu bee góor ca weela mu rombu góor ba góor gu Yàlla yeela ba mu amee juróomi weer fa baare di dugg xalwatu di ñaan lil baari seytaan na dem ruuxale ko nasaraani ni leen jihaar lay fexe fi Sudaani tubaab ba gëne fay wisil lu kër ga di seet balak doom gis fa teere warga ca moom ma at la Yàlla xay seen xol ya def ca ragal seet Bamba soppi xel ya ca moom la Yàlla xiir borom Ndar mu woo Sëriñ Tuuba mu wuy ji leen Ndar Bamba yabal Maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di niroo gaynde baati mu boole koog waa ñu naa Demba Kebe Bamba naa leen Bamba laay febe ibe ba mu demee Ndar noon ba yar leetar ba ni leen garab wanqaas ya mooy tiitar ba danaa fallit wanqaas ya de jiboot ba sànn ca àll ba tasaare tool ba maam Abduloo kalaame ko borom Ndar ak Ibra Fatim Saar lu dëkkee dër jortu ko lampu jul be buurub Ñooro mbaa Seexu Maalik Bay maamu Ñooro mbaa Seexu Abdul Qaadir di jaay ne ma xari Samba Saajo fi jiraani ca mooma at la dañ tanoor kalaame Seexi Bawal ngir bëgg a fay lislaami jarbaat ba mu jébbul woon dem di tuubi ndayam di jooy mu naa ko tuubi ruubi Seex Babakar Cargaan Njaay Sëriñ Mor Maane Mbay Sëriñ Ali Juuf Lambaay ñi lee ko daane keroog da leen a woo
woo fi pincum lambaay naa leen danaa leen tàggaleek ay laxasaay keroog dale na boole sor ci gumbal ñuy kennoo far ba jaay ngay dërbal muy bocci ay gobar di feeñal damm di boole dóor ak yeew amul far jàmm tanaa balen Seex Bamba mbaa mar ren di mur di yëpp ma nga naan ba mandi murid yana ko Bamba nus yow maalastu yow faral tey nooy Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba ni ko dangay kàcc dañuy dem Tuuba folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb li nga wax noo lànk dag ya ni tis penc ma daldi jaxasoo murid ya xaacu mbër ma daldi laxasoo murid ya ñëw Tuuba xibaar ko Bamba moo xëy ni ñaanal leen ko tas naa jalba cedd dem kalaame ko borom Ndar mu naa da ngeen moo kubba mel ni aw dër ca yooya at la tantanoor ndër meelu boobee la rey Musa Mane wëndeelu keroog la gàddaay wuti réewum Ñooro di fekk lamdu jël bee gaaye liiru ba mu demee ba weesu réewum Saalum ñu wër ko mbër ma del si faf ni maalum keroog la fekk Bamba ngi tuba ko Seex Bamba naa murid yi ngeen jéggal ko ca mooma at lañ ko mu dem Ndar Musa walanteeru ñëw këram daal koy dar mu dellu Ndar tubaab ba far mandal ko kaasi ko san malaaka far mandal ko mu del si mbaañ keroog la yëwu ji Yàlla yaa xajaban yéem naa satab mambal ca mooma at lañ génne Seex ya Tuuba di aaya jël ya di aaya tool ba taalub sëriñ ba dal di fay fa Tuuba ak Mbàkke ceyte ya ko wuteeg booba ñu dal di woo sëriñ bi booleeg Samba buurab Jolof mu dal di ànd ak Bamba na keroog ba mu xëyee ila safar Yàlla ko booleeg Mustafa ak ahlu Badar keroog la Yàlla xaata banteeg Bamba ala lisaanillah li wax ko yan ba keroog la Yàlla xaata banteeg Bamba ala lisaanillah li wax ko yan ba laa yey wa is yamkuru fi lan faali la Yàlla jox Jibriilu bil ahwaali Bamba ko wax maam Cerno fi riwaaya munu ko daa xibaar borom wilaaya na nooni Makka ya defoon njool Makka la nooni Mbàkke yi di def njool Mbàkke lañu xaate ba teewoon alal jaawar la xaata bant Bamba fil asrar moo fi yabal si Ahmadul Mbakiyo kayan ni waan Muhammadul Mbakiyo moo fi yabal si Ahmadul Mbakiyo bis keroog la daan rañaane bari fajari gaaw ba ma labraari daje tubaab ba daldi yandu jeewal naan fa mbóot yërëy na duñ ko siiwal keroog la way asmaawu ahli badrin booleeg muqaddimaat bu rëy bi nasri bisub keroog lay jàng fil qur'aani alay daa
ba jàggi noon ya daane ina walil ila ya jala daam fanaane ba sa saalihiina ja aya saminillahu inde jeewali iblis isnaadi toobiya wali ba mu xëy la sondamal waa Koki sandar ma say rambal tubaab yay funki keroog la wax sëriñ baa gi sëriñ Mamour Fall laaya ji yàlla wax ca saaru lan faal isa laqitumul lazina kafaroo wéy leen bu leen dellu gannaaw fal tasbiroo nee na keroog ngelaw mu lam doon rambal Jibril la yor ca gog ba moom la àndal ka anoo ca burdu wa fardu moo doon doxiinu fas wa Bambaay fardu nee na keroog ba mu xëyee barañaan ni Koki ba yendu Lugo gisatul waa Mbakke bur yàlla xaata bante ñaag moom laaya isa laqaytumul fi atan nikaaya keroog la yendu Lugo réew manaa ko te gaa fetal jihaar muna banaa ko yàlla ni inna Allah tajdafiu anil lazina amanu ngir saafiu bu hayda ladayna sumiyat salbiyatan addaduha xat nufiyat